Affect BM Affect BM seen mbégte seen suñu yitte. kon ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi fii ci Mbay Ndaxaar ci kër Serigne Babacar Cissé di ànd ak ñoom ci daayira bi nga xamante ni moo nekk fii ci Mbayum Ndaxaar ci liggéey bi ak màggal bi xam ne Serigne Babacar Cissé bi mooy seen président ñi ànd yéen ci bis bi ñi nga xamante ni yàlla dogal ne ñëwuñu nekk beneen te am yéene xam li nekk ci màggal gi ñu am yéene wan leen ko am yéene yaatal ko lépp loo xam ne kump la ñu fexe dindi seen i kumpa ñoom si màggal gi di ci ànd site bii ñuy wax Akasa TV kon Baye Babacar site baa ngi noonu di la nuyu di la tatagal te it ñi ñaan it nga leeralal ñu si sëriñ bi yenn yi nga xam ne ci lewet gaag tawe gaag yaatal ga ak nangoo boot njaboot bi ak sëriñ bi kemtaanam ñu ngi see ñaan nga leeralal ñu si te yaatalal ñu ko sëñ ñu ne sa ku ne xam na ni mu mel ku ne xam ne ci leewatam ku ne xam ne ci tabeem léegi nag ñu bëggoon nga indil ñi si sëriñ bi ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu fasaaroo gàtt te am te neex si ñun nag ndax loolu rek moo ñu tax a jóg yaatal mbirum sëriñ bi doo nga nag asalaamaaleykum Baye Babacar bisimilah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. nuyu kenn ku ne turam ak santam. di nuyu itam kilifa yi nga xam ne ñoo leen yebal ci liggéey bi. te ñu ne de moom xam naa moom ku neex a waxtaanee la waaye ku naqare waxtaanee la itam. ndax xam léppam lu ko jafe. xanaa jotal ci li nga xam ne nii rek moom lañ jot a xam ci moom. man de te ñu ne wax dëgg yàlla. xaw naa yàgg ci jamono. ndax man bi may ñëw Mbay Ndaxaar gii di fi daal ci jàng. boobu yaakaar naa dëkk bi juróom benn kër juróom ñaari kër. waruñ ko woon a weesu muy en 68. ndiir bi ma fi nekk diggante 68. bi may seetlu sañu na sa ñëw ci dëkk bi ñi defaraat benn néeg bu xam ne moom lañ ko defaroon fii ci dëkk bi. boobu sëñ Cheikh Bamba mi ñëwagul. ñu defal ko fi néeg. bu jógee Daaru Wanaar. jëm Koofa. fii mooy noppalu kaayam. bu jógee Koofa. jëm Daaru Minam. fii mooy noppalu kaayam. ñetti dëkk yi la daan waagante bu jógee Daaru Wanaar ñëw fii noppalu fi ba jógewaat bi dem Koofa. da ko ganee bay retourné it. Mbayeen dana fi dellu jaaraat noppalu waat fi. mel ni wayaasam bi ñun danañ ci am ñaari noppalu. ñoom ñu am benn. loolu nag moo fi nekkoon ci mag ñi ci seen bàyyi ba ñu defaroon ko fi néeg defal ko fi tool yële nga xam ne ñoo ne sa yoonu jéeri wa bi ñu koree tool yooyu tool yi itam dëkk bi ak réew mi nga xam ne ñoo wër dëkk bi bay nañ fa lu mat ay nangami at yoo xam ne nii kër gi fii nekk gut ndax sanc bu njëkk ba bokkul ak sancaat bii nii nga xam ne fi la kër suñ bi taxawee moo sanc dëkk bi waaye sanc googa gannaaw bu mu demaatee Daaru Minam dafa meloon ni kër suñu na sa neatut ci doxam nag ak bëgg dëkk bi ci la fi ñëwaat nag ñu defaraatal ko fi beneen néeg mu nekk fi bu ñëwee dafi def noppalukaayam su nawet jotee ñuy dem tool ba di def par àllarba bi ci li ñuy bëri àllarba rek lañ ko ci mayoon dëkk bi néegi luñ bëri woon bëri benn néeg boobu la fi amoon ñu ngi ci nekkee ci dund ak dëkk bi ci noonu ba ay 75 jàpp 76 nijaay Moustapha Ndamaan Daaru ñëw na fi nekk fi ñaari at waaye nekk ak ñaari atam googu itam taxawu tool bi ak taxawu taalibe yi moom la ko fi sëñ bi indee woon gannaaw bu mu fi jógee sëñ Moustapha moom indiwaat na fi seen beneen mbokku taalibe ñuy ko wax sëñ Omar Touré yooyu yëpp boobu sëñ sax ñëwagul bi fi sëñ Omar Touré ñëwee nekk fi 77 ba 78 ci la sëñ Cheikh Bamba ñett yi mu santal ko kër gi wutal ko soxna defal ko lépp mu ñun ñi féete sëñ Cheikh Bamba féete gi ñu féete sëñ Cheikh Bamba nag diggante 78 ba fii may toll di wax ak yow nii dëkk bi moom gisuñ ci lu mooy ak yokkute ndax dëkk bu xam ne bi ñuy wax ay 68 mu ngi ci juróom benn kër juróom ñaari kër
ñu toll ni buñ demee ba ñu ne li fi borom kër mën na juróom-ñaar fukk kon mënuñoo wax ne dañoo arrière kon ñu jëlee yokkute foofu màggal gi nag moom ndorteli mu ngi dooree ci sëñ Cheikh Bamba bi ñuy door màggal gi itam sëñ Cheikh Bamba moom moo daan jógee fii di dem sañ ci bakka ay surgaay bool yu ko nawetoon ñuy ko wax bàcc Diouf ñi nawetoon foofa daan def tuur yi par alxames bu jot ñi def tuur sañ ci bakka sëñ bi di ànd ak fii benn xaritam ñuy ko Omar Cissé ñi ànd dafa dem ba ñu am ay yoon bàcc Diouf ne leen yéen de dañ leen a war a may ci tuur sëñ bi naa ñu ne waaw mu ne ko waaw kon danañ ñëw waaye balaa ngeen ay ñëw nag da ngeen ay bàyyi ma dem waxtaan ak dëkk ba bi sëñ bi ñëwee ne Bàcci Diop te dañu bëggoon a may tuut alxames magi dëkk bi ñi nga xam ne ñoom lañu fekkoon ak ñoom Baye Mor Diop ak ñoom Alaaji Fiin ñi nga xam ne ñu ngi fi ak Baye Omar Diop ñii ñëpp nekk fi ñu ne ko sëñ bi de tuur moom màggal ko ëpp doole nañ puus alxames ji nga jàppaat beneen bis boo xam ne danañ ko mën a waajal ñu tuddee ko màggal bi foofu la départ muy 190 ci la départ boobu su ma yaakaar naa le 6 novembre mooy premier màggal bi nga xam ne nii moom lañ ci dëkk màggal bi le 6 novembre 1990 waaw mooy màggal dañ dëkk màggal bañ ko dooree màggal ba léegi nag day gën a yokku rek waaye motul arrière ndax màggal gi bañ koy door boobu daayira bii ma jiite amoon na feneen fu mu nekkoon muy sëñ Omar Cissé moomu nga xam ne moo sëñ bi ñu àndoon jëli màggal gi sëñ ci bat màggal gi boobu moom moo doon président daayira bi jamono yi xëy na man yàggagut sama loxo waaye li si sama sens mooy base bi ci mel ni sama aaya si la dikk lii ngeen di def tey mu mel ni si sama aaya si la dikk sens boobu nag dafa nekk loo xam ne nii xëy na man sax sàkkuwuma ko waaye suñu sa ak suñu waajur yi dañoo jaaroon koo xam ne nii yaakaar naa matière moo xam ne nii dañuy xàmme ne kii kat suñu sa ak waajuram jaar nañ mënut a ñàkk mu tax yàlla jaarale ko ci man moo tax ma jot ci président gi nii amee ko te suñu sa man sëñ moo jibel mi nga xam ne mooy xalifa bi mooy sama sëriñ njébal gi ma jébalu sëñ Yunus sëñ moo jibel sëñ Yunus laa jébalu rek bu may bone ndax maag sëñ Ousmane doomam rek sëñ Cheikh Bamba mii ñoo àndoon bëgg a laxas dem Daaru Marnaan daara El Hadj Cheikh Bamba xam nga waajur yi ñoom dañuy bëgg fi nga nekk ma nekk fa boobu sama baay yaakaar na ne bu ma demee kër El Hadj Cheikh Bamba Yacine bu ma nee si daara ji balaa may génn rek mën naa nekk taalibe El Hadj Yacine te taalibe sëñ Yunus la bëgg ma dox mu ne ko Ousmane bu ngeen demee bu ngeen màggale wanaat ba pare àndal ak moom ngeen dem ba sa sëñ ba mu jébbalu ba pare ngeen doog ànd dem Daaru Marnaan ñi ànd dem biñ màggale ba pare dañ toog ba sa tàkkusaan ba xam ne fi mu ne nii nelaw nañ ba am jàmm ñu ànd dem ci sëñ bi biñ demee sëñ bi di ko Ousmane na ko kii de doomu bay amat la dañoo bëgg a ànd nag dem te daara ja waaye bàyyam da ko waxoon ne mu jébbalu balaa dem waaw kon Baye Babacar Cissé mel ne xolom tooy na Serigne Yunus moom mel noonu ku ko dund ku nekk waxtaan ci moom doo ko mën meloom ak jëfam ak lewetam ak laabiram yàlla moo ko defal moo ko jagleel ku ne xam na ko moo tax waxtaan su mel ne Serigne Yunus du yomb ci moom ndax dafa dund dafa yàgg ak moom
xañ na ne ñun ñii dañoo toll si gëstu ngir xam ko ngir moo tax site bi ñu indi ko di si gëstu sëriñ Younouss sa man cee xam bu ëllëgee biñ demee ba gisuñ ñenn mag ñi ñu mën a sukkandikuwaat yii xam ne lii mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñoo ñu ko xam ne si sëriñ bi ñu mën ko jàllale sukkandiku ci jàll ci ndax jamono ji moom ci gëstu jamono gëstu lañ toll te jumtuwaay yomb na léegi lii moo waral Aqsa TV BM ñëwoon ci màggal gi ngir ànd ak président sëñ Babacar mi ci daayira bi ngir jàllale yii nga xamante ni moom moo am solo ci màggal gi moom mi président ak dund gi mu dund ak sëriñ Younouss waaye wax na ba xolam tooy kon na Baye Babacar ñu ngi lay jaajëfal di la sant alhamdulilah di la ñaanal na yàlla yàggal la fi lool te bëggoon a ñaa xam ne turu daayira bi waaw daayira bi moom mu ngi tudd Misbaahu Salik gii moom dañ ko baam mi nga xam ne moom moo taxaw daayira bi moo tànnoon tur woowu tuddee leen ñu ko Misbaahu Salik waaye li fi may àggalee mooy fi ma daanoo nii rek sama njëbal su ma yeboone ci sëñ la laa jébal ndax moom moo jàpp si sama loxo ne ko Ousmane jógal ngeen dem si sëñ Mor Jibel ndax moom ngeen tolloot jamono li may wax ak yow nii yaakaar naa boo doon woo ci dëkk bi ku xam ne jébbalu na ci sëriñam dund ak sëriñam ñeent fukki at yu teg boo ko doon seet ci dëkk bi doo ko gis jébbalu ci sëriñ bi surtout ci sëriñ bi jébbalu dund ak moom ñeent fukki at yoo xam ne say jébbal moom da ngay gën di yeesal waaye wuutu beneen sëriñ wuutoo gudd la boo ko doon wut ci dëkk bi du bëri 1980 laa jébbalu sëñ Mor Jibel ñu ànd dem daara ji maag sëñ Ousmane 81 82 sëñ Younouss wàcc ci liggéey tolloog jamono gam moom boole woon ak sëñ Mor Jibel nag ba tey jii nii moom mooy dox demuma feneen su ma toogee ba wóorootuma sama bopp sama paaka bi ñëwul yi damay demaat ci sëñ bi rek ne ko man nag sëñ bi damay yeesluwaat sama njëbbal waaw li nga xam ne nag moom mooy jëm ci wàllu màggal gi feere yeeg yooyu maanaam màggal nañ ay màggal yoo xam ne nii daayira yi duñ daan def dara kër yi rek ci lañ daan toggee ñu dem ba mujj ñu xool ñu ne lii nag métti na ci sëñ bi gan ñi ku ñëw rek ñu ne sa kër sëñ ba la nañ organiser daayira boo xam ne nii dañuy ut loo xam ne nii su boobaa danañ mën a jënd nag wala ñu jënd luñ tolloot def añ bu baax boo xam ne nii dañuy enu añ bi yóbbu ko ci kër sëñ ba loolu def nañ ko lu xam ne nii mën na fukki at ak nangam liñ commencé ak dégg biñ demee si loolu itam nekk si noonu ba sëñ bi moom itam gën a jaglu gën a am ñu koy jàppalaat ci kaw mu wàcc ñi si loolu ne ñi seen togg yi ngeen di togg di ko berndeel joxal leen mu ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci bayaal bi ne li ñu togg ci waañu nii leen du ci dem ci kër sëñ bi lépp ci bayaal bi lañ koy tasaare ci mbedd yi ci jaaykat ak ñi nga xam ne ni ñu ngi wër jaaykat loolu moom bi ñu ko commencé ak léegi moom it mat na daanaka fukki at moom itam yoo xam ne ni moom it ci doxin woowu la ñuy dox waaw waañu nag moom duñ ci yokkal benn heure moom ñu ngi ci kawam heure bu ne moom li ñuy ñaan daal mooy yokk te Younouss nag moom li may wax rek neexut a wax ay kéemtaanam man de fii bi may nekk dongo gis naa ñu indi fii dox boo xam ne nii liñ koy indi tànk yeeg loxo yi yëpp lañ yeew ci kaw sareet bi sëñ bi génnee ci néegam bi ba ñëw taxaw xool gis muy doomu aadama ñu yeew ko teg ko ci kaw sareet bi li mu njëkk wax mooy tekki leen kii waa ji tekki leen ko nit kenn du ko xeew gaa yi ne déet sëñ bi kii buñ ko xeewul duñ mën a def ak moom de mën a tekki leen ko mu ñëw ak boppam ci sareet bi di tekki buuy ba mu tekki ba jàpp ci loxol waa ji yëkkati mu toog mu ne nii loxoom ne dem leen nag te mbakki le ngeen xam ne xakk na si Younouss dem leen mu mel ni kon rab yi nga xam ne ñoo toppoon waa ji moom sëñ bi mu ñëwee ci sareet bi rek la leen dàq ñu dem waa jooju nekk na ci kër gi di liggéey di ànd ak nit ñi di dem ci tool yi di liggéey ba ni mu wér delluwaat ci dëkkam la mu fi indi woon moom fii la jeexee moom
te loolu sëñ bi defoon itam moom sëñu na ko gis naa it sëñ Cheikh Bamba muy def mandarga mu ko niru ndax indil nañ ko ku jógee Banjul koo xam ne ab dof lañ ko indee sëñ bi mu jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo ko amee woon ba pare saafara si nga xam ne moom la jox waa ji pour ñi ko koy nàndal ak a sang waa ji bu ko gaa yi bëggaane def dañ koy tër ndax mu ne jinne ji nga xam ne moo ko toppee Banjul mu ngi ci guy gu gudd gi boobu fii genn guy gu gudd fi ne woon mu ne bi ma toppee bañ ak Mbéyeen ci kaw guy gu gudd gii la dal mu génnal sama xol bi ne saafara si la sëñ bi di jox moo waral sa xol bi am ay góom-góom nii boo ko naanaatee da ngay dee gaa yi commencé ko nag léegi di ko forcer di ko bës di ko naanal saafara bi ndax xam jinne ji moom xam na ne bu naanee sa saafara si rek tàggoog moom léegi nag mu génn xolu waa ji won ko na ko gis nga saafara si ngay naan nii moo tax sa xol bi am ay góom nii boo ci naanaatee dara rek da ngay dee doxloo na ko ba pare moom bëgg ko yàqalaat nag waaye mu nekk ak moom rek ba mujj moom moo dem moom waa ji moo dem ci sëñ bi na ko waaye ñibbi na Banjul de mu ne ko ñibbi na mu ne ko ñibbi na de ñibbi na Banjul de si guy gi la noonu waaye te seenu mu ko fa de mu ne ko kon ñibbi na noonu la nekk ak moom ba kooku itam fii la wéree moom it ñu ngi Banjul incha allah léegi nga xam ne moom la sëñ sa defoon te kooka woon sa kaw saret ba moom la sëñ Cheikh Bamba defaat moom it ci nga xam ne moom moo jóge woon Banjul Mbéyeen nag moom ba ñi sëñu na sa boole ak sëñ Cheikh Bamba ak tey sant yàlla rek la ñuy mën def dëkk bi de boo ñëwee da ngaa yaakaar ne ndax taalib bi yëpp taalib bi sëñu na sa la waaye li fi sëñu na sa am ci taalib bi sax bëriwul ci mag ñi li fi sëñu na sa am ci taalib bi bëriwul fi mu ne nag gune yi ñu ëpp bëri moom sëñ Cheikh Bamba mooy seen sëriñ waaye ñi nga xam ne ni ñoo doon kilifa yi ñooñu moom ñii taalibe Alaaji Basiru lañ ñii taalibe Alaaji Yaasin ñoo fi gën a bëri sax taalibe sëñu na sëy waaye feeñut ci dëkk bi feeñut ci dëkkandoo gi feeñut ci màggal bi feeñut it ci ñi nañ liggéey li sëñ xàmmiwuñ ci dara ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Basiru itam buñ ne tool sëñ bi tey la ñoom la doo ko xàmme màggal gi fi mu ne nii ñi fi ne di wëreelu nii bokk ci dëkk bi boo leen gisee da ngay foog ndax ñëpp sëñu na sa mooy seen sëriñ te xanaa taalibe sëñ Cheikh Bamba yi de waaye taalibe yoo xam ne sëñu na sa mooy seen sëriñ moom fi ne moom bëreetul ku bokk ci kër sëñu na sa moom am na fi waaye ci gune yi la ëpp dund waaye mag ñi fi ne moom ñi fi nekk mag moom ñëpp kër Baay Bés lañ bokk waaye ñaari kër yi leen nit mën ta xàmmee waaw seen liggéey bi itam kontaan nañ ci bu baax gërëm nañ ko itam ñu leen di ñaanal itam ak yokkuwaay rajo bi nga xam ne ñoo leen fi yebal itam ñoom it ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam ak yokkuwaay gën a kawe bu baax a baax a baax ndax lii de ñun gërëm nañ ko ndax bëgg nañ ko gën a xam sëñ yu sa lool nii de li may wax nii man bu ma amoon sañ-sañ sax ak keneen koo xam ne ni man li ma féetee mag nii xam dara ci sëñ yu am na keneen ku ma féetee woon mag xam loo romb la ma xamoon ci sëñ yu moom loolu ni ko noonu doon na ma gënal lool waaye nag sant yàlla bu baax alhamdulilah sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax sant yàlla kon Babacar jërëjëf ñu ngi lay àgg ci waañu rek ngeen misaal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yi mel ni macha allah kàddu yi am na solo lool ñaan yàlla suñu borom gën la fee yàggal te may la ak wér si barka alquran yàgg la nga buggee daayira bi di Miftahul Sahab si barka alquran si darajaay sëriñ bi ak darajaay bis bi kon nag yéen nga àndoon ak Sa TV BM ñëwoon fi àndoon yéen ci màggal gi ñu leen jëlal programme màggal gi ak xam ne sëriñ bi kon nag ñi ngi sant bu baax mel ne li nga wax sëriñ bi doon na lu yéeme kon bëri na ñoo xamante ne tey jii toog nañ fii lii nii ñiy def nii am na loo xam ne xamuñ ko si woon xam nañ ko tey kon nag sant yàlla bu baax yàlla xam-xam ne gën a dooleeku du luñ ma nettalil incha allah du lu ma gisul kenn nettalul ma ko maa si teg sama ko lu ma wax dégg naa li ma wax ci sëñu na ko lépp moom lu ma teg sama bët ak sama jëm incha allah waaye lu ma ne dégg naa moom wax ma sëñu na macha allah waaw incha allah
te it xam naa ne moom kéemtaan yi si sëñ Yunusa yëpp daal nit mënu ko wax sax gis nga sama waa ji doon naa la ko junjee suba bi ma ko woowee téléphone na ko mbaa yaa ngi da nga màggal mu ne ma garaw bi rek moo ma jaaxal ma ne ko garaw ab lan balaa màggal gi garaw bi sëñ bi du ko seetaan balaa màggal garaw bi jeex jeex na màggal si na jeex na garaw ba amatul oto yaa ngi ñëw loolu lépp nag ci baax ak sëñ Yunusa gi sëñ Yunusa li nga xam ne ni moom la sëñ Muntaxa Basiru def Porokhane ba waxtaan ak chauffeur si ñi d'accord ak moom mënut a ñàkk ndax dëkk bi ko sëñ bi di sañ ci waajuram la jógee ñëw fii sañ ci dëkk bi tuddee ko Daaru Bustaan waaye jamono yi muy sañ ci Mbéyeen booba dafa amoon chef bu nekk Nganda xam nga buur liñ daan wax noonu ñuy wax liw rek moom moo ko wax ne ko yow ci gentu jàmbur nga dal comme ci gentu jàmbur nga dal nag munoo toxal turoo fa nit ñi xamoon muy Ndakaar Mbéyeen Ndakaar ga sant Mbéyeen mooy Ndakaar Mbéyeen gii waaye moom Daaru Bustaan la ko tuddee woon waaw Daaru Bustaan xam nga mooy kërub noppalukaay mooy li ma la waxoon sa début na la fii moo doon noppalukaayam bu jógee Daaru Naar mooy noppalukaayam bu jógee kooku mooy noppalukaayam bu jógee Daaru Minam mooy noppalukaayam moo ne ci digg bi alhamdulilah waaw waaw sant nañ bu baax di gërëm bu baax di sant ñëpp ñoo xam ne teewoon nañ alhamdulilah rabbil alamin di sant it waa Akasa TV bay am di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boo si leen gërëm liggéey bi yëpp si barke alquran si barke si naaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw Sadik di leen nuyu ci seen bis bi màgg bi muy màggal gi waa di ci ànd waa Akasa TV ñi ñëwoon ngir xam ne li nga xamante ni moom moo lënt nit ñi ci biir màggal gi ak lan mooy sababu waañ wi ak waañ ba indi commencé léegi yokkate am na ci wala yéen ngeen ci gis wala yéen seen i jëmmi bopp yokkate wér-gu-yaram ak yeneen yoo xamante ne aajo na ci bis bi ndax Serigne Younus moom kenn ku ne xam ne doo ko liggéeyal mu neex waaw léegi nag ñu ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax a baax suñu rajo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Xaadim ñu ngi lay dellu nuyu bu baax di la dellu ziyaara bu di nuyu waa Akasa TV ñëpp di nuyu caméraman bi ñu koy sant bu baax di ko nuyu di ko siyaara Mbay sëñ Salim Mbay ñu ngi lay siyaara bu baax a baax alhamdulilah waañ bi moom nii rek lay baaxoo di demee ndax bi ñu commencé màggal gi ba léegi booba sosaguñu daayira bi booba sos nañu daayira bi ndax daayira bi président bi moo tuddoon sëñ Omar Cissé moo fi njëkk a nekk président daayira bi doxal ko ba ak magem ñëw yaramam attanatu ko mu jox ko sëñ Babacar mii di rakam ñu ànd ak moom ci liggéey bi ànd na bu rafet ba fii ñu toll tey bis bu nekk dañuy gën a gis yokkute rek waaye sant yàlla rek dara manqué ndax boo xoolee mbaar mi nga xam ne moom la ñuy def ci dëkk ba dañ daan luyee ji baas at mu jot ci Touba ren nag yàlla dogal ñi am fa mbaar moo xam ne daanaka lañ fa def ci xaalis biñ ko xoolee 7 millions mat na ko macha allah waaw te loolu yi daanaka dëkk bi rek ñoo ko ci seen yitte la amee maanaam gannaaw bi nga xamee ne ndimbalu sëriñ bi ñëw na ci ak ñaanam seen yitte rek ci la ñëwee sant bu baax ci bis bi ndax wax dëgg yàlla da ngeen ña xaw bett nag ci kàddu yi moo tax moom du mën a gudd waaw waaye ñu ngi ziar bu baax mboolem yi yëpp rek waaw di leen wax ne it waañu moom nii rek la baaxoo di demee at mu jot danañu sunu nag woo sunuy gan ñu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi daayira bi nag wax dëgg yàlla service yi ñuy dox si dëkk bi dafa xaw a bari mu mel ni kër sëriñ ba dañ fay nekk ñoom sécurité bi te it mbaar mi it ñoom ñoo fay nekk ndax état yebalut fi ndawam yoo xam ne ñooy sécurité mbooloo mi te ñoom it ku woo mbooloo war nga leen di sécurité looloo tax ñoom daayira bi ëpp doole gi yëpp dañ ñoo tasaaroo nekk ci wàllu moo tax fekku leen leen waaye nag wax dëgg yàlla añ pare na ndax am nañ ñeenti mën ñu yekkoon ba ñu ngi tegaat ne di bàyyi xel bu pare rek ñu boolante ko yëpp séddale ko ci wàllu daal ci la ñu taxaw ñu tey sëñ Alaaji ñi ngi laaj ndax maanaam añ yi dañ koy bernde sëriñ bi gan yi sëriñ bi lay doon wala yéen seen i gan yoo xamante ni yi ngeen ñi ñëw màggal gi ñoom ngeen ko berndeel ak it ba tey mbaar mi ndax am ngeen ci ndimbal wala wàññi am ngeen ci ndimbal boo xam ne day jógee ko ci état ak wàllum ndox ndax amu leen jafe-jafe ndox ak yooyu yëpp ñu ngi leen koy laaj incha allah waaw waañu moom
seeni berde yi daanaka gani sëriñ bi lañ koy jox ak suñuy gani bopp gani sëriñ bi nag mooy gan ñi nga xam ne dañuy woote ñu wéy suñu ñoom la ñuy jox li ñuy defar ci waañ bi suñu toggee ba noppi dañ koy yenu yóbbu sa mbaar ma woo gan ñëpp ñu ñëw jëfandiku ci gan yi nga xam ne dañuy jaay itam ñu indi leen ay bool tegal leen ñoom ñëpp ñu xewlu ci xewal gi noonu daal la yëf yi di doxe mbaar ma itam nag suñu waxee suñu diggante ak yàlla am nañ ci ndimbal ci état maanaam état joxoon nañu lu mat 3 millions moo doon tàmbali mbaayi liggéey bi waaye yooyee daanaka biñ ci jëndee xott seng yi ci kaw rek dafa jeex li ci des lépp yittey dëkk bi la ak taalibe yi nga xam ne dañuy dégg liggéey bi teg sawar ci nangu ci del seen yëf ba léegi nag mooy yéegagul ndax ne bëgg nañu mucc ayib lool waaye pareegul yàlla baax na incha allah yaakaar naa bala ñu fi ñëw diween mën naa am ni ñu bëgg mu mel ko bi doona ko mel mbaa doona ko jege loolu daal moo doon kàddu yi alhamdulilah macha allah kon sëñ Alaaji jërëjëf yaa ngi àndoon ak Asrar TV BM ñu ñëwoon fii ci màggal gi àndoon yéen ci waañu Misbaahu Salik waañu yi nga xamante ne mooy waañu dëkk bi di waañu sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi dañuy xidmaal muy sëriñ Yunusa ak sëñ Cheikh Bamba mi nga xam ne mooy xalifaam fii ci Mbayeen Ndakaar ñi koy wax Daaru Bustaan gën koo xam ci Mbayeen Ndakaar nekk fii ci commune di Médinatoul Salam 2 département di Kaffrine région di Kaffrine département di Kateguel kon nag ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ngeen àndoon ak Asrar TV BM asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di sant yéen nag jërë ngeen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Yunusa kon ñu ngi ànd ak site bi ñuy waa Asrar TV BM ñëwoon wàcc si fii ci dëkk bi ñuy wax Daaru Bustaan ñu gën koo xam ci Mbayeen Ndakaar façon yéene ànd ak yéen ci bis bi ci màggal gi mel ni yow sëriñ bi lañ la tuddee bëggoon nga xam ne ñu di taarixu màggal gi di la laaj sëriñ bi ban année la gane jamono ak ban année la génn jamono tey di la laaj màggal gi ban at lañ ko njëkk a def ci at mi ak weeru tubaab ba ak weeru olof bi yëpp loolu ñu ngi la koy posé question sëriñ Yunus asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax di ziar waa Asrar TV di am mbégte bu baax di kontaan bu baax ci question bi di nuyu bu baax sama bokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal bis bi mooy sama bokki bopp yi te mel ne Seydina Aliou ñu gën koo comme ci Seydina Aliou Seck xasida di sama doom bàjjen di sama wol di nuyu Sëriñ Modou Mbacke Ndiaye di nit ku baax di jàngkatu xasida bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko di Saalum mu dëkk fee ci Touba nekk suñu gol wu yàgg te waxtu ne mu koy fedd di nuyu sëñ Bassirou Seck mi nga xam ne suñu doom bàjjen la moom Cheikh Moustapha moom Alaaji Mor Hawa di xalifa Alaaji Mor Hawa ñoo ngi koy nuyu bu baax di nuyu suñu technicien Baye Malick mi nga xam ne fu ñuy jàng fu ne rajo bi moo ko fay yóbbu ñoo ngi koy nuyu di nuyu mboolem waa Nioro gépp rek di nuyu Alaaji Laay mi nga xam ne moom suñu doom bàjjen la di kenn ci ñun di suñu rakki bopp di nuyu sëñ Aari Cissé mi nga xamante ni moom tubaarkaal la suñu xarit la suñu wol yàgg nekk suñu doom bàyyi dëkk fële ci Maabo di nuyu sëñ Xaadim yow mi nga xam ne yaa laaj question bi yoo xam ne kenn nga ci ñun yow buñ ne kësuñu no sax yaa xam naa yaa nga ci biir li nga may laaj nii sax xañ na am na loo ci xam lu bare bari ndax nit boo yoree ci keppaar bi lu bare bari da nga ko ci xam di nuyu sëñ Sall bi nga xam ne mooy directeur Asrar TV yàgg ci loolu nag te di ci jëf-jëf ju rëy di waxtu wu ne barab yi mu dem yeneen ñu ko fi fekk mu nekk média bu am solo di ñaan suñu borom yokku leen ba mu nekk télé ci barke Cheikhoul Khadim ginnaaw loolu question bi nga laaj muy lu mel ni màggal gi maanaam jëmmi si Yunusa Seck ci boppam mu nga gënee jamono 1904 jàpp ma nag weer wa waaye 1904 bi Sëñ Aliou Seck demee ci Serigne Touba bi ñëw fekkoon ko fa la ca Sarsara yoo xam naa li mu njëkk am ci takk leer Serigne bi ci la bokk waaw mooy 1904 ñu ngi génn jamono it 1982 le 26 janvier ci bis bi le 25 la wàcc liggéey fële ca Banjul di le 25 ba set le 26 di àllarba ñu denc ko ci Daaru Salaam le 26 janvier boobu nag ci lañ koy defal màggal di ko defal màggal ci dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Bustaan amaana nag jëmmi màggal bi ci boppam jëmmi tuur la woon tuur bu ñu fi doon mayee xasida doon ko may sëñ si Ahmad Bamba moom sëñ Yunus def ko ñaari at nga xam naa ci ñetteelu at ba balaa ñu ci àgg sëriñ bi feeñu sëñ Cheikh Bamba ànd ak moom ba ci biir dëkk ba fële fañ def baas bi ba noppi ñu ko gasal mu gas mu ne ko wàqe mu wàqe mu ne ko sulal mu sul mu ne ko bu ëllëgee bu ngeen may defal ci màggal di leen ko def fii far ndigal far ca taab bi
li ñuy faral di wax ndigal caabi la bu ëppee doo ubbi bu yéesee doo ubbi waaye kon mel na ni booba amaguñ ci woon ndigal waaye biñ ci amee ndigal nag ci jëmmi sëriñ bi ñu koy defal kon loolu doy naa sant yàlla kon loolu ñu ngi ci sant bu baax a baax. fan la gënee jamono. moom mu ngi gënee jamono Taïba dëkk bi ñuy wax Taïba ci frontière Gambie ak Sénégal te soriwul Taïba googu moo dem nag Daaru Xudus nga xam ne fa la Sëñ Aliou Seck jógee woon dem aji Màkk Taïba googu nag la jógee dem siyaar ji Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakaati yi. jamono bi moom sëriñ bi kan mooy xalifaam ci jamono bi ñu nekk moom sëriñ Yoonu sax. waaw ku njëkkatoo xalifa mooy Cheikh Mamadou Lamine moo nekkoon fële ca Koofa ñu tuddee ko Cheikh Mamadou Lamine mu mag mi moom Sidna Aliou Seck jamono bi ku toog xalifa mooy Cheikh Mamadou Jibel Seck di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko te kàttanal ko ba mu yeggali yéene sëriñ bi yëpp ci barke Cheikhul Khadim. incha allah jërëjëf yaa ngi àndoon site bi ñëwaa Aqsa TV BM ñu ngi lay jaajëfal te di la sant ci leeral yooyu ak nangul gi ñu ko nangul ndax nangul nga ñu ko it jotal nañu ci loo xam ne jot na mënoon nañ la ko laaj nga indi ci loo xamante ni dañu koy tënkal rek waaye nag yàlla dogal na nangul nga ñu ko jotalal ñu ko kon ñu ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla site bi suñu borom yëkkati ko aar ko def ko muy ab télé boo xam ne def ko média boo xam ne ñëpp dañ ko dégg kon nag ñu ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp àq te di baal ñëpp àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. مع النبي والدي حبل متدين بدت لي زمودا بالقاسم نبي بجاء المصطفى ابن خازم إجاد ربي من أول بالمنتخب المختار من أبد منام دعاء استجاب الله بالمهيب ربي بالمختار من قصير أسأله ليلنا بالازدلال بما به كل خير
المشرك بالمصطفى مدركا بلغ لي اللهم في قياسي بما جعلته يا إلياس وانزل جنابي النصير